Bismillahirrahmanirrahim. Mbokk yi ñu ñu ci baax assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Comme ni ko defo won ci jotaay bi lay wésu né fi ci Masjid Rabbani di mosquée de la divinité fait de frères Tarso Wakam ni fi nekk tay ak oustaz Mohamed Damset ngir am lan ci ñangal l'islam bu ñuy tambali ligay bi nak ñu ko tambali tay ci waxtaan ak yeen ci walu fiq ñu jël téré bu ñaan la xel yi nga xamne Seydi Abdourahman mo bindé téré bobu waxtaan bé passé de forna histoire bu Seydi Abdourahman ba wax ci taxaway wu la xel yi bobu tay nak ñu ñëw dug ci biir téré bi ngir tambali ko dug ci kébi ko dañuy bayyi oustaz rek mu tambali waxtaan bi ñu dëggu kon bismillah oustaz a'udhu billahi minashaitan rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ta'ala ala khairi khalqihi sayyidina wa maulana muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam ñi ngi digal ni tay yu door tafsiru laqdariyya nga xamne Seydi Ousmane wax na ko legui bu tedd ba Seydi Abdourahman moko defal mu nekk fiq ci ngir mali ñu am yene waxtan ci laay ci biir jangala ci yeey tamit ñi nga xamne am nañu yene jangé ci waxtan yi ñuy def kon dañu door ci bismillah yi ñu ngi tuddu turu yalla mi nga xamne mom moy yalla ci dëgg ar-rahmani mom mi nga xamne mo yor yeenu ne aduna di ko xewale ni di ay bindu ak ni di ay bindu di ko xewale ni di ay doomu adama ak ni di ay doomu adama ar-rahim moy bur bi nga xamne moy jëlale de yeenu ndem ku ko sopp ci bisub yamal xiyamba wa sallallahu yalla yalla dol xewal ala sayyidina ismu sang ba muhammadin muhammad wa alihi ak ñeñum ya wa sahbihi ak sahabam ya wa sallama tam dol le na wolu mo kon bimu doore ci tudd yalla bi borom yermane adna ak alakhirah mo ngi julli ci yeen tam tedd wa sallallahu alaihi wasallam di ñaan yalla mu defal ko ay xewal dole ko ay jamm te boole ko ko ak limo ko dere tam ak ñam daan am dal ñep alhamdu sant lillahi ñel na yalla rabbil alamin yalla bi nga xamne mom moy borom ñu defé né mom mu ngi sant yalla mi nga xamne mom mbolem bi def yépp bu neub ak bu feñ mu ngi sant ta sant yi lan yalla dong la ñaan ndax lu way mëna amé mom moy gëra ka defal wassalatu dolle ko xewal wa salam ak dolle ko jam ala sayyidina yalla ñu nekk ci sunu sang ba muhammadin muhammad khatimin nabiyina ki nga xamne mo tej mbolem ñi nga xamne dañ leena solo wa imamul mursalina tay ngir ci mbolem ñi nga xamne dañ leena yoni mu ngi delu di ñaan yalla xewal ak jamm ngir mu wacce ko ci suñu sang bu tedd bobu ci sayyidina muhammad mom mi nga xamne mbolam mi nga xamne solo nañu len mom mo len tej mbolam mi nga xamne nak yoni nañu len mom moy sen imam kon lolu
jarna leral nit ñi ndax day dégg ñu wax rek ne an nubuwa ak mursal di nga fi muy benn te fekk suñu borom mom dañ leen teexali ci alquran moo war ñu wax ni ñi nga xam ne yàlla faral na leen ak nubuwa toll nañ ci 124,000 waaye ci 124,000 yooyu yàlla tiitaane 313 yoo xam ne ñoom ñoo di ay mursal kon ñi am nubuwa yi yonente bi moom moo leen tëj ñi nga xam ne tamit ay mursal lañ te ñu leen waaye moom mooy seen njiit mu ne awalement yajibu li nga xam ne nag moom njëkk a war xanal mu kàllafi ci koo xam ne yàlla ko gën a jëf mooy koo xam ne dem na ko jot gént mesure na li njëkk a war ci moom moo di tasxiihu imaanihi mooy mu wiral ngëmam ngëmam gi ngëm yàlla mu am ci ak yaqin lu wér boo xam ne du am benn sikk sàkke ki ne yàlla mooy borom suma maxrifatu topp nag mu xam gannaaw bu ñu gëmee yàlla gëm li nga yàlla gëm loo yëpp ndax yàlla mu def nañ ko gëm gëm ay malaayikaam gëm téere yi mu wàccee te jox ko ñoo ngi di ay borom nu booba gëm ñu mu yónni gëm ñi nga xamee ne moo di ab dogalam lépp ñu di ab dogalam nga gëm ko nangu ko moo xam dogal neex la moo xam dogal naqari la nga gëm tamit yow na xiyaar ak mboolem la nga xam ne moo fa xew juróom-benni mbir yooyu moom mooy yi nga xam ne nit faral la ci moom mu gëm ko waaye leneen lu dul loolu du faral ci moom day xool la ca dal xelam mu nangu ko lu ca dalul xelam mu def loolu ca suuf kon nag ngëm googu boo xasee am léegi da nga war a xam nag li nga xam ne moo lay yëwënalal yëwënalal la sa diine li nga xam ne moo lay yëwënalal sa fartay jëmm moo tax mu ne su ma maxrifatu topp nag mu fexe xam maa xam-xam boo xam ne yuslihu dina leeral bii ci moom jëmm jooju fardaayni yi fartay jëmmam moo xam ne nag ka ahkaami salaat lu mel ni atee julli wa taharati ak lu mel ni atee laab wa siyaami ak lu mel ni atee koor ma waye ji bu war na xànd yi ci mu kàlla ba tey war na ci moom an yuhaafisa mu wattu ala hududillahi ci dëhaalu yàlla yi maanaam war na ci mu kàlla boobu ginnaaw mu wérale ngëmam fexe xam lan mooy yëwënal fartay jëmam ci atee julli ci atee laab ci atee koor ba tey day war ci moom nag mu sàmm li nga yàlla sàmm loolu yëpp mu sàmm ko maanaam fa ko yàlla yemloo mu yem ci loolu mu joxe ci benn misaal bu ndaw rek lu mel ne takk soxna sañ ngaa am ba ñeent waaye nga yem foofu amoo sañ sa ci juróom-benn lépp loo xam ne tamit sa borom dafa say jox ndigal te am fu mu la yemloo nga yem foofu nam la ko def loolu nga defee ko noonu loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ne dafa wax ci bépp mu kàllaf mu di ko sàmmee noonu wa yaxi ko mu taxaw nag moom mu kàllaf boobu inda andu yi ca ndigalu yàlla ya maanaam ñi ko yàlla jox ndigal yëpp ngir mu war koo def yooyu mu taxaw ci taxawaay la mu mën mu taxaw ci taxawaay ba mu mën muy julli muy woor muy jàpp muy sangu set muy aj mag muy génne asaka yooyu nga xam ne yàlla koo jox ndigal nexe dee ko def yooyu mu taxaw ci na nga xamee ne noonu la ko yàlla digalee te mu def ci la mu mën ndax am na ci yoo xam ne ñàkkul doo ko mën lu mel ne aj mag soo amul alal doo ko mën ma nga am alal it te doo ko mën ndax da ngaa war a am alal am wér nga doo koo mën kon yi nga xam ne sant na la ko tamu doon yi nga mën yooyu la wax ne na nga ci sax ndax di jëfal ko sa borom wallahii waaye dafa waroon def wattaraaka tamu bàyyi nahihi ay tereen waaye mu xataf ko loolu lay arabe xataf mu ñëw rek ne wa nahihi tey tamit
mu bayyi téré mi manam yalla yi mu la téré yépp man nga ko bayyi kon yépp da nga wara bayyi loolu nak alquran moko leral ndax inna ñaari aya itaqullaha ma istaqamtum ak itaqullaha fa tufeedi ma istaqamtum moy ragal len yalla ñaan atam kon lolu day dox ci ndigalami ragal len yalla deug deug ragal lolu dox ci téré mi mun nak wayatuba amu tuub mom kala bobu illa allah jek yalla subhanahu sallina yalla lepp lu yeul dem amu tuub xamla am nga xat lu jitu yalla di sañ ande ci mom sañ moy mer amu mer ak sañ ñaari baal ci olof yo xamni leg leg olof bi kete xali nit man na mere dem am yalla mer bi ñif waye yalla mom man na mer man na sañ man na mer mer na ñif ay man na sañ sañ moy ko xamni su la xasse jek do la duggal mukk da lay deugal rek ba korop mu lay fa taw la xawla ko ci mu wala la yob mu kon nak dafa war ci bepp mukallaf bu xamni ne amna bakkar mu jef mu jéggelu ko yalla te tuubal ko yalla ta gaaw daw jëm ci yalla bala yalla di ko sañ lan lay wax ni wasru tawbat sa ci ñi tuubé nak ak nadam lu ci jitu moy reccu reccu lepp lo xamni def nga ko ta lolu doon lu nga def lo manam don la lo xamé nga ko téré lolu ñu reccu ko ba xamné ak nadam moy reccu ala ma dala nga xamné faata wéso na li nga jëfum ta baax lolu nga am ci ak reccu bu baax naxal nga ko ci sa xol xamné bu ñu don royal bo fekkone lo dafa taxax sa kanam ñu di la ko jëflo ba sa bané di la ko jëflo ba sétan di la ko jëflo wa aduna di la ko jëflo ak lu mu mëna doon ba nga doon ray yow do ko jëf kon loolu moy ak rëcc bo xamné da ngay rëcc sa xol mu naxal lool nga xam na loolu do la ko déllu man war mi yëkku bu ko défé nak mu ñëne Allah ya ma dañu dootul déllu mukk mom mom di mu kalaf illa zambi jëm ci benn bakkar am tuub bi muy tuub du ko yemale ci yenn yi rek ne mën naa di def nangam waaye mënuma bàyyi nangam loolu nag bu fekkee dafa demee noonu bu boobaa loolu du tuub bu wér waaw kon nit ki bu fekkee tuub na te tuub bi dëggu ci moom dafa war a am ak yéene ci xolam ne moom dootul dellu mukk jëm ci dara loo xam ne bàkkaar la fii ma dala nga xam ne baqi ya def na min mu mun yi ci dundam kon nit ki noonu lay tuubee bu fekkee da ngaa tuub damuy dëgg ci yow da ngay yéene ci sa xol ne li des sama dund rek bés yéene naa dootuma si def benn bàkkaar boo xam ne dinaa ko tey def ko nit nag matul ma nga juum def bàkkaar waaye nga gaaw jéggalu ko yàlla da nga am ci ak rëcc ci sa xol da ngay yéene ne doo ko defaat wa an yatruka ak tam mu bàyyi bokk na ci sàtt tuub mu bàyyi muy ak muy yàlla manam su fekkonte da ko fekkon sax ci baral bo xamne mu ngi def lu bon xelam yedd ko ma dem ci yalla num ko meuna fekke rek mu gaaw wagneeku ci bir mo yalla bo mu nekk wagneeku sax donte sax dafa tejjok jigen ju ko lewul ba muy jigen ju tejjok goor bu ko lewul ci waxtu wowo khalaatam ñew mu xamne setan jekku nako bu mu ne na def limay def ba pare do tuubi waye fa mu nekk lay wagneeku ak lu ko bal na pous pous mo wagneeku lolu moy nga bayyi mo yalla bobu don de ci ci waxtu li ngay tu yaa ci mo yalla ke nga wagne ma sa ko set mo tax ne in kan ni nek na mu talabe fan di lambo biha ak mom lambo la bu ko waxe dafa melni yele bo xol bo demé mo dem ak yow kon lolou lay jox tektal na bu la sa xalaat yobbe ci ne yaa ci bakkar rek gaawal ni genn ci bakkar bobu mu ne na baye ba suba wala na baye ba bo sangam lolou moy li nga xamne bu fekkee ne tuub na war na ci moom mu nekk koo xam ne dina ko dina sàmmante ak yooyu wala yami lu yeetul nag lëxo ci mukallaf am yi wax xalat muy yeexe ak tawbat ak tuub ba waaw mukallaf nag moom dem ba nekk koo xam ne kàllafa ne naan damay bàyyi ba nekk mag doo ko jaamu yàlla waaye laa damay dund sama ndaw doo ko ba nekk mag doo ko jaamu yàlla bu boobaa nag loolu moom mën a yeetul moom loolu mu yeetul mu ne wala yàqoo la wër loxit
hatta yahdiyani Allah man dal dama nek ci lima neex ba kérok yalla bëgguma jubalal bopam mu jubal na bopam bu boba dina yu lolé nit ëpp na wax nit su fekkante da nga nek jaamu yalla yalla def na daf lay nak di xol ba xam sa banne ngay dox wala banne ngay yalla bo tata sa banne mbol la setan bo topé banne ngay yalla mu gëreum na jubal mën nak na nga xamné nak tok di wonan dañuy xaar yalla jubal na fa innahu naka wax joj min alamat as-saqay muy bok ci man la ngay texé ñi na la texé di ñi na la fa dégg merum yalla rek ñom ñoo ko kon lolu ëpp na wax mu kalaf wal khislan ñi na rek dajé gatch aduna ak al-akhirah moy wal khislan ak ñi na rek dajé ñaari gatch muy gatch aduna gatch al-akhirah ñoo wax lolu wa tamzil basirat ak ñi nga xamné seen gis gisu xol dafa dal fa ñom ñoo wax lolu mo tax mu na kon ñi nga xamantene ñom dogu nañu ngir tu xéetu wax yoy buñ ko wax fa nga xamné seen xalaat dab na leen xamal leen ne yeen sétan mu ngi leen gëné mu ngi leen yobbu ci doppon mu neexul yalla ñu xalaaté fofu fofu la woné nañu gaaw tu bu gaaw kon loolu moy bindu bi ñëkk bi nga xamné indi nañu ci walu la xari def ko nak mu nekk ak laay ndib la yeen debi dañe ngeen def la laay ndib rek la lu ci waye tane mu rom mu jot nak mom di ñaan yalla ma ñu leen ak top def ñu sen dara nga nak ala xala de ko ni wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fa tabarakallahu mu won mbokk yi comme ni ko diggé rek wax di leer na lool ndax amna afran fati bu yaa oustaz bi andi na introduction téré bi ba dugg sax dara ni ci bondu bu jigeeli di wax taxawayu mukallaf ne nga xamantene mom lay nek ci dundam ndax dugg ci daytolu ki mu wara daytolu si suñu borom fi mu ne yamal fofu nga yam fa li mu santane nga ne ci lepp lu mu tere na bayiko dem na mu dugg sax ci walu tu jamono yi nga xamantene ya ngi lambo ak moy yalla ko mo ci manta doon neena kon ci jamono yi nga tuube rek nga jël mbir mi laxas ko sandi ko feneen te laxas jëm suñu borom ngon lepp rek ci njàngale suñu borom la ndax li wax yépp alquran la ci téere yi hadith leral ko mu jël ko tëngu ko def ko lax dëgg bi ni ngon lay ñaan yaa mi yaa defal dégg ak topp بجاه النبي صلى الله عليه وسلم ببركته نوره والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله ما شاء الله